أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله amma baadu salaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si benn vidéo bam dama si jot ki si nekk mooy kan mooy soin bu ak ki ñuy wax Sa Ndiogou. ñu am seen benn émission bu ñuy def fële sa Walfadjri yaakaar naa mu ngi tudd victime di net, waaye képp koo xamante ne am na gis nañ sa benn vidéo boo xamante ne def na naka sudul noonu si net bi, mooy nga ñu bette la ne def naka sudul noonu su nga ko dugalee si net bi ñoom dinañ ko jël def si say ay jàngat wax si lu ne teg ko fësal ko. waaw su ko defee rek sa yàlla subhanahu wa taala bëgg ñuy suturaal doomu aadama c'est képp ko ñoom wóor na la yow su la wóor ne kooku sa mag la wala sa rakk la wala sa soxna la wala ku la jege la, mu doon sa waajur bu góor wala waajur bu jigéen ku mën a doon rek wóor na la yow dina ko suturaal, wala su la ko defoon ni mu lay méttee xamal ne kooku na xamante ne yaa ngi jéem a siwal lu ñaawam noonu la koy méttee. kon rek soo demee bay teg benn mbir yow jëlal tegal sa bopp foofu ba pare laataa ngay teg benn vidéo di si commenter, yow xoolal sa bopp ba pare ndax loolu su la ko defoon dina la neex wala du la neex. ñu bàyyi tamit di yàq deru doomu aadama, rawatina tamit di tuumaal nit ki. par des fois da ngay gis ñi am lu mu def rek ñu génn profito di ko tuumaal yàq deram di ko saaga lu ne ñu def ko. di leen fàttalikoo lenn rek, gis na nit ki xaalis bi ngay récupérer di ko jox sa njaboot, xoolal ko bu baax a baax. soo ñëwee jël deru yàq deru nit ki am si ay vie wala siwal ay ñaawteefam am si ay vie, jël loolu jël dem jox ko sa njaboot, xamal ne ay deret rek la, waaw yi riba rek la ñuy lekk. kon sa ëllëg yowmal qiyaam di gis koo xamante ne dina ñëw indi fa julli yu baax or yu baax lu nekk mu indi ko ci lu baax, waaye ndek am na koo xamante ne saagoon na diw, yàqoon na deru diw, siwaloon na diw, lu ne mu def ko. yàlla di jël suñu baax yi di ko jox ki nga xamante ne moom la yàqoon deram, wala di ko ki nga xamante ne moom la siwaloon ay ñaawte. jën nit su defee lu bon sax ne siwal ko sa yow da ngay am baakaar, yow sa bopp da ngay am baakaar. kon su ko defee rek ñuy bàyyi xel bu baax xamal ne ëllëg yowmal qiyaam leen rek moo am, mooy nit ki na tooñ ko yàlla jël ay say tiyaaba jox ko fayee ko. sa yàlla subhanahu wa taala lépp loole si diggante moom mën na la jéggal, waaye ni tax nit nag boobu yàlla du ko jéggale, mënu si dara. leen rek moo am mooy jël ay say tiyaaba jox ko. kon su ko defee rek ñiy bàyyi xel loolu bu baax a baax, di bañ di yàq deru doomu aadama. sa koo xamante ne yaa ngi woote ne yow jullit nga, yow wala yaa bu dul jullit yaa ngi woote yow nit nga, doomu aadama nga, am na loo xamante ne wala la jomm. kon su ko defee rek ñu leen ñu moytandikuloo di leen bàyyiloo xel ne loolu de képp koo xam ne yaa ngi si di nekk si rek xalaatal ne bés dina ñëw yàlla subhanahu wa taala wuññi sa sutura. kii wuññi sutura doomu aadama xaaral lu mu yàgg soo moytuwul, su la yàlla dimbaluwul dina wuññi sa sutura fii wala yomal xiyaam mu wuññi sa sutura. waaw su ko defee rek di jaajëfal ñëpp di jéegul nag wasalaamualeykum.